Kujuma fi kumano ni mombanga sa moni mo Kujabo ni khalifa bi khanama sula Dhani sari abuduna ya dibaw katubu makibi Atukhanado na lausa sunitineha Wajisatu budemba bunna del khentu suna Anipakilu dulutunna banna talubanbul chajam Sanibile bukenta Fabul tanki makka abul manki jakka Khalifa na ngay fon kira ka se gamba gnanda Abul dem dirilo abul Wajama fama kondoko aw yon tijan duwate ke maqama Duwate ke wilaya sudone kwa Balagay de pide de perture pour la paix Hamidani serigne abudu tay afinge gingi ma joxul akoda xamni yow rek ma tujjat fleni la qad nikahtu kal bikra ya sayidi wala khar wala khanga ay war war wajil muril sit bi sit ko ma baninga tet ko yo ba gis aw melo ma ki jeb wajil gisal reju nekh ji khol saf kharam ji سلم على المصطلى يا جم اي وخم تقدري اي جفم كوم نيو كو واخا وون جابي سا موروم سيرين غون سي بن جيم جي سيرين دا سي نيك طالب نيك سي ماك نيك سي ولا رك نك رك رك نيك سي شيخ الحاج عبد العزيز نك سيرين منصور دي واخا موم mom waxuma la sax niñ ko yaré wayé entourage bi nga xamné ñoko entouré won ci mag ni ak ñi mu nekkalon té kenn ku ci nekk sa morom gënal la sa bop ginaaw bi nga jëlé yalla def ko muy sa lepp mu dundu dundu gogu nak nga xamné fa tabarakallahu li mag ñi yaakaaron ci mom té diko wax ñi ñaan ko ci mom ñi def ko wasiya lepp fa tabarakallahu defé na ñun ñepp tek nañ ci bëtt mu ne ko nak للمرء لا شك أخلاق تدل به للمرء لا شك أخلاق تدل به برينا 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 لواي دي بويو تدو موم واو خمغا عبد العزيز سرين باي كل نيني سرين باي لا كل نيني سرين باي سرين باي لا بغن ما خمي وان لما روم لما لما ديغ نيت ليكو بغن ما سيني ماي نيو لوغن ماي واخ dëpp jaar leen ci digg bi rek ken kat baang na rek bu ngeen ma xamé woon luma rombu mu dem ngeen seen ma may ñëw est ce que dëtt ngeen waxati serigne mbaye nga né di ñëw motax mu ne ko lil bar ila shakka akhlaqun tadull bihi ndax dafa am ño xamni takalluf lañuy def tok ci place ci togin wo xamni du seen jikko lañu toge choona rek lañu nek fo leen fekk ñu ngi ñu jere du seen jikko
nit ki jikkom motax lil mar ila shak akhlaqun tadullu bi wa dem ci place ñu way la ta fekk melo nonu da nga fay joge rek mel neneen motax serigne bay te lu mu rom mu dem du serigne bay mu ne ko waxe sukunta fo meuna nek nak bo beugé mu wey ci li nga nek del jégué ku baax ndax jégué borom li ko lañu taxa xéñ li ko lañ inna tibaa daf ñu dal wax tusur inna tibaa tasriqu tibaa jikko da fay sacc jikko waaw kon serigne mansour di wax ak mom ne ko fa ahsin bi maani ko kon defaral sa jikko fo nek it nekkal ko xamni ki daf lay ñaax jëme ci yalla waye dula jey serigne bi mën nga ko am nga ko lo wax mu am yoy yeb chaxan la mune yahtaju kullu jalisin min mujalasati ko gis muy dem wala ko gis mu tok rek amna yitte ci kamay togal motax gañi wax ni anil mar ila tasal nit ki bu laaj jikom laajal ay andanom bo xame ay andanom xamna mu mel kon nak faxtar ma ñu waxika mu dem ba ci biir ñu jël ndax wayu dafa xawa gudd mu ne ko idha hamamta bi amrin fashashir nabihan waaw yakhsha ilaha la'alla allah yahdika waaw bo demé ba am problème am ay soxla nak di diso sétal ko xamni ki ku ragal yalla la bari nañu am xel ta ragalu ñu yalla waaw waye lal tay ba na nek ragalu yalla gu mat sekk dula jay mukk te dula nax dam lay wax rek moy am waman asaa fasamih wasil abadan min qati'an hatikin bil qadf yarmika mak ñu ñu wax bo delo ci alquran jeeliko wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu idfa' billati hi ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim mak dud naw ak papatal dañu tok ci serigne abdou muy waja dem juma ben way dugg ci ak ñek teggin gu ma sekk du ndaw ni beret mu ne ko dudu togal dal di mané jak yow nak mom boy wax rek ma di la génné ci njabot waji waxa wax ba dem gogui ne da fay waj pour ñu dem juma mu duggal ci né bi paré fekk paré won na ba paré ñu julli juma ba paré rek mu ne musa may len ma ana du ndaw ana serigne bay dugg len ci auto papatal ñun rek lañ and papatal jaaral ni ñu jaar nañ ba dugg ci kër waji buñ duggé ci kër waji safa dañ xoy ñepp gi ci goor gi diko jox loxo diko balu haq ci anam bo xamni bu yéme la buñ démé ba génn mu ne ma serigne bay bo xamone ni fi nga jëm ci ak li mënay jur jur dama lay laaj bu xamone ni fi la jëm ci di nga ñew ak papa na ci deug duma ñew mu ne dud la mom jatang la lo fot mu dess motax wala tastabil hasanatu wala sayiatu serigne mansour fi lim wax ak ma waman asaa fa samihu waaw kula togn nang ko djegal waxul ci djegaluk djegal na la demal gor dañ koy yar idfa billati hiya ak tay tay la muy def dañ na borom xam xam la mu def lolu la fekk ma ngay taxatu na momi tam baye ba guddi rek nga ñew bo ñewé ñu ne waaw Abdul Aziz Serigne Bay day lay set ci te ya mbajon Serigne Bay ci beccëg loy xalat han da fay fayu ci waye bo ñewé nak niko man dal dikoy doomu adam moma japp xalat duma lor def xawma ko legi mala tuugal goro gi gindi 2000 francs bu jox ko bu dé gor la dana defal lu démé non waye bal na la mu dem dedet motax wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsan waye yalla nga dem ba ci bir mu ne wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa hu had borom ci deug mo meuna def lool motax mu jakarlok rakam ji diko yar nak wa man asaa fa samih wasil abadan waaw demal fetti gañi la baye te dog len hatikin bil qalb yarmika lu bon lu nek mu tekko ci sedaf baye demal nga fekki ko abdul demal nga fekki len mu ne ko nak wasabra lu nekul ci loxom nekul ci loxo ken wal afwa wal ihsan min shiyamin turdi al ilaha walil khayrati tughrika wasabra muniko muñ wal afwa ak jeggele jellele wal ihsan ak def lu bax
dafa bok ci jikko yi nga xamne dina beglo borom bi deng nga ni wax waxuko ni melal ni def ko ni ma nglay xamal ni muñ day ak jëlale ak jéggale ak def lu baax bok na ci jikko yi beglo yalla wasawi ahlul ghina wal faqra fika wa man ata yadhum wa man qad kana yutrika mo abdu mo seigne mansour ay wax ak mom ni ko abdu nga yamale ki am ak ki ñak bu wacce ki place bi wacce ki place bi ñom ñep nañ yam ci yow tayit bu yam ci lolu ki lay ñew dila gërem ak ki lay ñew dila xass yamale len ben waccu way ah wala est ce feñul ci mom kay wala tuzakki bi da'wa nafsi mu'taqida bul force bop nak defani nak am nga ngeneel ci kaw ken fahdar min amanika yoy mom ay mebet sen naxta ay naxe bay la rek togal rek japp ni yag ñepp yam way bul japp ni yag ken wala jappal ni sax ñepp la gën fasidku anta da'i halan deug deug moy nga wax lo xamni li sa xol andna ak mom waaw motax barina wax ko tu deug bu deugul na wax deug ak deug du ben mukk wax deug ak deug du ben de wax deug yomuna ñu jang alquran yeb deug lañuy wax way deug wuñu man dama ngeen bal ma haq ci sama wax damay wax ni nit ñi jang alquran tay ñofi dakk fen baye ba nit jang alquran bu pare nga jik top jikko ji xol ko lima taquluna ma la tafaluna kabura maqtan 'inda allahi an taqulu ma la tafalu li ñu joge legi ken dana ci joge di jew ken dana ci joge di fen ken dana ci joge di xaste ken dana ci joge di xeb ken inna salata ko nak muneko nak takhafu makra ilahi mu'takifan tahta al mashiati nek lek ci sufu mashia waw mun mula takhtar bu tan mbuk baye lepp rek ci ciobar yalla mota gune beret rek di dem nga wax mun le de dañ ma digal waye bu dara xewul digal ñewul mu ngi tek cheikh baram bi rek wala ma gumba du jité yon xana fenn lañ ko mësa gisé ci bashar ibn burd mune a'ma yaqulu basiran la abalakum qad dalla man kanat al umyan tahdi ba ñew di laaj ba yam ci silma kha diko laaj ben kër mu jël ko téy ci loxo bi jël yatam di omat ban ko buntu kër gaal ni barina ku wolu pexem yalla yakule ba faw te fere mu ne ko na ngay jéggelé tay jëlalé xam nga lu ko waral fala tuti'u kulla halafin mahinin hamazin mashain binamimin manna'in lil khair mu'tadin athimin utullim ba'da dhalik ñom duñu wax mukk lu andul ak alquran motax fen kat ku yebbu moytuko fen kat ku yebbu moytuko athlète yi leg nga gis ñu yëkëti poids 100 kg 200 kg du leg nga gis ñu yëkëti ko ci suuf la joggé waye bu joggé ci kaw ndax dañ ko gatandu motax borom kër du fen fen yu joggé ci kaw mok 100 kg yu joggé ci kaw mom boko gatal rek gañu mu ne ko nak jamono nak bul jakar ni mukk ak nga fo xamni abdu nit ñi duñ la gëssu bu pour bëgg xam say bon pour bu ëllëgë ñu wax mu ne ko ahlu zamani jawasisul uyun ñi nga nekkal jamono te ak ñoom kenn ku ci nekk ngi lay fugu pour nga def faux pas ba mu nett li jikko xolal rek jamono bobu serigne mansour jakar lok rakam joju diko wax ak fi gor gui jaar ak limu deg ci dafa noy bop ak dafa doya det mom lu muy jogati magat na wartu la dem ak yoy yep mais bu li jitu wul won ci mom fahdar ko moytul na moytu nak ndank rek wallahu man kana dharifan yu'afika bu ko defé nak buñ ko topé dana guddu fam ko nan ta anna la takum min aqwalihim abadan
mustajilan an janabillahi wa aqika fofu mu nga nanga tey abdu bu la sen wax bu yakamti mukk ci dakh ngir li ngay deg ci ñom wa yakam neel tek rek ta dal yalla lolo ko yalla waxon sayyidina muhammad in ja'akum fasikhun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ñom alquran lañuy wax boko setlo rek alquran lañ lay wax kon nit ki yakamti ba ginnaw bi buñ la laaje nga nan fasladun tudu ta fasé nga waxon musiba la mota borom keur du yakamti kilifa du yakamti in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman muniko ta anna dalal la takum min aqwalihim abadan musta'jilan bul gawtu mukk ci waxu nit ñi andi ci yow way lay xamal ni kat kam minhum ta'adun ya shaykh min tama'i bar nañu xamni jaay nañu cheikh al-hajj malik ci alam yu bari mom la leen waxon sank ñi mu koy moytu lo moy ñi mu nekkal ci képaru cheikh al-hajj malik comme na leen sen daan baye daan moytu lo sen baye daf leen daan moytu lo ñi ñuy andal jakkaja jikko ñi ñuy andal jakkaja la leen di moytu lo ndax ki ngay andal jakkaja dafa nga ni moy lepp ku ragal yalla rek kay dem jakka fekk na lamu ëmbu ci jakkaja la la ko mëna défé tanak ñoñu nek ak cheikh hadji malik neena ahdathu bid'an minhum tunafiq ñom sos nañu bida ci bir kër gi bida bo xamni kenn xamul fu ko jëme bida ba feñ na bari dang ñep diko gis ñep diko joy mu neñ amna ño xamni nak khafu ka fillah waaw way tawqiran li hurmatikum wama ra'u haqq barihim wa barika waaw sammu ñu li haqu yalla ci yow de waaw li la yalla denk mom teye ci bu baax ta nga nak ta nga and ci ak nak ku set ta sel tay selal wayu guduna tubarakallah ñu continue ci waxtaan wi ba buñu joge rek ñu set nuñu ko doxale wayu mom jarna lu nek nit ku nek borom keur gu nek ku jite nit ku nek mu di rew wala lo jite war nga diko baye xel cheikh alhaji abdul aziz nonu la xarito won ak ay bokkam mbolem njaboti cheikh alhaj la ilaha gennul ngalal da fay genn la ilaha mu genn du tangal sa dun te do ñak maligu jigen kenn ku nek amona may gula yalla may wa bo len xole xol la yalla waxon fa salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi da nga len tay fekk ñom muy ci tambale ci soxna roqay soxna asetu soxna ummu ko ci xol rek da nga gis ni aya bi mengona ak lañ len yare ngir fegu guñu fegu ngir deddu aduna guñu deddu aduna ngir ragal yalla guñu ragal yalla gor gi sunu baye ahmad may mawdo di baye abdul aziz may male tok neena ben bis cheikh al hadji malik daf ko wax ni hal ikhwanuka ndax sa mbok yi yu gor yi mel nañ ni sa jigen ni ci deggo jigen ñi dañu deggo won xarito ci seen bir minante di waxtaan gor gi ahmad may cheikh al hadji malik diko laaj ni ko ndax sa mbok yu gor yi non lañu mel ñom ci seen digeunte barakallahu xamna ni non lañu mel Cheikh Al Hadji Abdul Aziz def himmem ak yittem yep nak ci bepp muqaddam bo xamni bi nekkon nga ci soufu Cheikh Al Hadji Malik sop la nak ta di len setti ñom ñep di len setti di diso ak ñom surtout nak lu jëm ci walu juliti bari nañu trop Cheikh Al Hadji Abdul Aziz ak tariqa Tijaniya bo demé ci tariqa bi amna ben terem bu mu bind tuddé ko awdahul masalik di ci wax kan fan la sukkandiko mbiram ci tariqa bi nak wax na ci waxa wax mo gor gi ndan wax sank serigne babakar si radiyallahu ta'ala wax nañ ci lu nek neena bi nga xamé ni xam nga tariqa bi ñu bari dañ koy bëgg te bokku ñu ci amna ñuy jël tariqa bi ba paré te bokku ñu ci yag yag wacc motax serigne abdou dafa wax ni bi nga xamé ni tok na ba yalla programé ko pour mu bok ci tariqa bi néna mu dem sop tariqa bi lol sop it ki nga xamni modi mu assisu tariqa bi té modi sayyidina cheikh
néna bi lolou amé néna mu dem ci Cheikh Al-Hadj Malik néna mom ci bopam mu sakku tari duggu ci tariqa bi Cheikh Al-Hadj Malik nangu jox ko charte yi dadi téy ci loxom jox ko 1968 bobu gor gui mi ngi doora defar ay numati ñu joggé ci dara ji man ak lenn ci njabot gi dañ daan def ñu ngi jël tariqa bi juroom ñetti at juroom daw gor amul lu tel ñaka defaru rek waaw kuñu wajal di nga atane lu nekk tariqa bek alquran lu gëna bis ak alquran lu gëna bis sayyidna cheikh kagn la bokal alquran ci juroom ñaari at te fa lañuy dalé alquran kuñu wajale fi nek ak kuñu wajalul rek nit ñi ngeen bayima bal ma haq man dama leen di tuddu ay robot legi yeguñu dara dañu dem rek surtout julit yeguñu dara dara lañu yegul ay robot lañu legi dañu dem rek xam nga robot dana def dana yengu nga defani mu ngay yeg te fekk yegul bu para rek te ko dem yoon mu ne ko bobu kat seigne abdou ngi tollu ci juroom ñetti addi duggu juroom ñent mu ne ko in aslahta falaka boko yewenele ni yow ak mom waye boko bo defé stéphane bi kat sans contraire bi da fay dik te ci sa kaw rek lay teggu mu yoonu malik nekatul ci digënté ñi ko defal ijaza serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ci la bok serigne mansour si ci la bok hajj saïd nouru ci la bok baye alhajj mor khudja ci la bok serif tayyib ci la bok ibnu omar ci la bok cherif mohammed al-habib ci la bok sid ahmed bi ñu tuddé sid ahmed ci la bok ñom ñep jox nañ ko ijaza ak yenen ijaza yo xamni mu ngi ko jëlé ci nitu tariqa bi activité serigne abdou ci walu boromam ndax serigne abdou amna activité bu génn boromam xam nga dañ ci dik ci kanam dal na passé lu ëpp ci ay waxtom du nelaw ci kar rek di régler bopam rek wa hasibin nafsa wa hasibin nafsa bi dir ye muhasabatan وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران فوفو خمغا نيت ني سانخ داما واخ ني روبو لا نيو مي خار ميغا ييوي باي مو ديم سا تانك بوب بو سا تانك تيغ كون جوليت وار تك غيس سانغرا بو مي ارام سي مو dede dang koy gis muy duñi di sakami wat lamu lekkon lu ca bokul mu yabbi waaw seigne mansour ni kon nit ki na régler bopam bala yawmal qiyamah dik mu xam lu am ak bu mu ñak la ala rahmatu mawlad al karim gadan mansour nena ta'umuna ma'a ikramin wa ridwani nit ku nek balay dal loxom bi diko njegena yo bu fekke ni dafa xey ci suba dox ba midi mu ñew di ses sestam deug deug dafa waral set bi mu genné kërëm ba bi muy delu ci lu mu fi def lu mu ci mom ak lu mu ci momul mu deloko xam nga bari na ñu tok yor sen kurus di wax astaghfirullah ta tok ci haqu jambur da ngay delo haqu ba pare sok di wax astaghfirullah mana nangu waye tok ci haqu di def astaghfirullah du nangu muk tok ci haqu jambur danan astaghfirullah da ngeen di ruddul amanat ila ahliha haq yi dañ ko dello borom motax seigne ma abdou fi tok di régler bopam di set ñi nga xamni sekk na ak ñom lo xamni li bu ëllëgé ci biir dana ko andil choono mu dello motax seigne mansour ni ko tarbah régler sa bop bu ëllëgé rek di nga am tono waye bo régler wul sa bop bu ëllëgé gaaj kenn ku nekk jox ma sama haq yeug nga ni ëllëg nit danañ dem bañ jox ko ciabi addu mu yub ñu ni ko hey kay wuyu dem bay ubbi aljani ko hey kaw yu ki kat neena nangam atadruna man almuflisu fina almufsir man la dirham lahu yoy dafa am motax haqi nagn ko delo fi balay euleuk
haqi yalla mom mën na la ko djegal waye haqi ci dess inna allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun motax seigne abdou dafa dekkii won di rek le bopam foko fek mune ni rek mu melni kuy nelaw bobu mu ngay rek le bopam dina tok tok ba seug gis ko muy tarankho ñu di touru ñaanal len ma rek ñaanal boko waxe pap mune ñaanal len ma ñaanal len xana deggul len fala yamunu makrallahi illa al-qawmul khasirun motax foko fek mu ngi wax ak boromam foko fek mu ngi jang alquran wala muy jangalu alquran foko fek xolam bi ci neeg yalla yi rek la nek joxe ji farata dajje ak nit ñi di len waxtanal xamal len kuy yalla xamal len seen mbiri diine non la nekke won ak nit ñep ci walu komkom abdulaziz xam nga seigne abdou musta lek lu mu xamul dede ñu bari def nañu luñ ko jox mu lek musta lek lu mu xamul motax gis nga serignam daf ko jangal serigne hadi liggey kat la won liggey kat la won dafa gemone ni sukkandiku ci sa katan ak sa man man gi la yalla defal mo gën di sukkandiku ci doole jambu motax mu jangal ko metier yu bari pour mu meuna fagu dundam fagu numuy dundale njabotam len lu nek mu am fum ko tek jël principe wa qul a'malu fa sayara allah a'malakum wa rasuluhu tek ko ci kanam li yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxone inna allaha yuhibbul mu'mina al muhtarifa yaronte bi dafa beug julit bu am metier ndax ko xamni ki sa ndaw danañ la ko laaj sa katan foko penser lo fagu foko fago foko dépenser lepp yalla danañ la ko laaj bala ngay djegi la taghfalu ala lil ikhwan min arabin jinni meke dafa doye ci bay sunu dana ya sababul lul la la taghfalu ayyuha al ikhwan an hirabin jinni meke dafa doye ci bay sunu dana ya sababu lulen bulen sukani ko boyamuya sababu lulen bulen sukani ko dani daru shikayata ya roho taka daru shikayata ya wadi daru shika ya ta ya qaumi bila amalin tabalude suni nyan ci mbiri muy sabab ya sababul lul tabulen sukaniko yanguya sababul lul tabulen sukaniko roho taka daru shika ya ta ya qaumi bila amalin tabonu de suni nyan ci mbir ye moy sabab ya sababul lul jerjef yamuya sababul lul jabul sukandiko yamuya wiru day seti gannaaw borom daya jazakumullahu ala khair jerejef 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 waaw jerejef Seyd Abdulaziz jerejef jerejef tabarakallah naka jek dañuy faral di wax toujours lo xamni bayiwuñ ci xel te fekk mak ñi ñi nekkal ñom kenn ku nekk def na la la war bind bayyi fi ni way wi di begalé sa xol non nga warona déggé sansu way bi pour mën ko jëfëndiko waaw inna ar-rajaa'a la fi wadin kadha tama'un del tek talo dara soga yaakar daju alal ya motax mu ne daru shikayata bila amali tok di jamba tudu liggey dan la sa aju di fajo waji demal touri ñi saw ñak waye nek daru shikayata fo dem jambat diw nangam man di nangam demal liggey ba pare defal lila war waye rew mi mom liñu tam dañuy laaj sen
droit avant moy yak lu bari da ngay def lila war ba paré sok di laaj waye de laaj ce droit te motax serigne abdou da dan liggey fofu mu ko jele ci bayam bam nan wa aqilun yakunu fi shay'aini